amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak la ilaha illallah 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 Cheikh Moussa Rasulallah نور نسيم قد يرى به خسور خيسرا من كان في أم القرى مكة خير الحرم نور نسيم قد يرى به خسور خيسرا من كان في أم القرى مكة خير الحرم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ موسى رسول الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا موسى رسول الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu bokk taalibe yi fi teew yëpp di leen siyaara bu baax a baax. sëñ daam ñoo ngi nuyu bokk jullit yi fi teew yëpp di leen siyaare bu baax di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi nag sëriñ Modou mii nga xam ne moo taaral jotaay bi toogee fi toogaayu Cheikh Moussa Cissé di siyaar bu baax a baax a baax di siyaare mbokk njabootam gi mu àndal ñëpp ay rakkam ak ay doomam ak dongo yi mu àndal taalibeem yi mu àndal yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen ndokkeel di yóbbante it suñu nuyoo ak suñu siyaare ci sang bi Cheikh Seydina Ali mi nga xam ne mooy kuutaayu sëriñ Cheikh Moussa Cissé tey ñaan suñu borom mu boole leen yàggal leen fi lool te yokk seeni tawféex bu baax a baax a baax te ñu ànd kook ñoom di nuyu sëñ daam ñu ngi nuyu sëñ Habib bu baax ak bokkam yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii waaye ak bokki taalibe yi ak waa dëkk bi yëpp di leen siyaare bu baax a baax di nuyu suñu mbokk moom itamit sëñ Sam Cissé di ko siyaar bu baax a baax waroon nañ yegg këram waaye dañoo xaw a yéex a ñëw waaye ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di ko ndokkeel bu baax a baax di am mbégte lool ci taxawaayam ci daara ji nga xam ne moom la yore di ci yëngatu def ko métier am muy jàngale alxuraan nga xam ne dafa ñor a ñor suñu borom ba mu wax ne ñi nga xam ne ñooy ñooñ alxuraan ñooy ñooñ yàlla te ñooy ñi nga xam ne tamit ñoo xaasu ci yàlla ahlul quraan ahlullaahi wa xaasatu kon métier mu noble la métier mu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lépp lu ñuy jàngale lépp lu nit di liggéey ñu da la fay jàngale alxuraan a ci gën kon lu am solo la ne yàlla barkeel ko sëñ Habib ñu ngi lay ndokkeel bu baax si bis bi lay ndokkeel bu baax a baax baax
di ci am mbégte di ci ak cant bu baax ndax sànq rek maa ngi koy wax maanaam sëñ Habib bisam ku ci ñëw da ngaa tàmbalee fay rek waaye xëy na sax doo mën a matal képp kuy njabootu Cheikh Moussa su la wuyusee yow daf lay fay waaye lebaloon nga ko yow bu yàgg loolu ñëpp xam nañ ko kon loolu ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax a baax di ndax taxawaay yi nga am ci kër sëriñ bi ñun ñëpp nga ko defal ndax kenn ku nekk yitte jooju la waroon a am pas-pas boobu la waroon a am farlu googu la waroon a am waaye bu ñëpp meloon ne yow moom kër gi romb na fi mu nekk nii ñoo xamante dëgg rek moo tax loolu ñun dañ la ciy sant bu baax a baax di la ci gërëm di la ci ndokkeel bu baax a baax di sàkku nga ñaanal ñu bu baax xam ne yàlla dëgëral doole laa dëgëral te yàggal la fi lool mottali mébéti yiw yëpp barki Cheikh Moussa maa ngi ñëw ci turu sëriñ bi ak ñi ma àndal ñëpp muy dongoom yi ki doon yëkkati nii léegi Dakar la jógee moom moo ñëwal sëñ Abdou ak sëñ Modou ak bokki dong yi nga xam ne cànd lañ jógee ñu boole leen yebal ci bis bi te xeeb ko lool nag wala àndale koog di ñaan bu baax a baax suñu borom dolli la taxawaay bu baax barki Cheikh Moussa ñuy mbokk taalibe yi fi teew yëpp sëñ Daam ki nga wax ne moom la ñuy waxtaane Cheikh Moussa moom waxtaane na boppam te bu ma ko doon tënk mun naa wax ne dundu Cheikh Moussa moo doon liimaan lislaam lihsaan yooyu yëpp benn bu ci nekk daf ca matee sëkk ba nga xam ne nekk na ca ndaw suñu borom loo xam ne daf ko ci désigné pour mu womate ci yare ci mu jeexal ci dundam gépp na ci ñett yooyu te ñett yooyu mooy ñett yi nga xam ne mooy defer doomu aadama moom la yàlla prépareel nit bi mu nammee wàccee ko ba wàccee ko ñett yooyu rek la leen tënkee ci la ñuy amee lépp lu ñuy wut ci la ñuy pertaal lépp lu ñuy perte Cheikh Moussa ci loolu la doon liggéey soo ko jege mun nga wax ne ndax Cheikh Ibrahima Cissé radiyallahu anhu wa nafaxanaa bii dafa ma nettalil ñaar ci moom nee na ma ci wàllu liggéey nga xam ne képp kuy nit mënta ñàkk ci yow daf la war muy yëngatu loo teddee ak loo teralee sa moroomi jaam loolu képp ku ko ci jege woon wan na la ci yoon sëñ bi dafa ma mos nettali mu ne ma Cheikh Moussa tëgg yi nga xam ne ñoo daan defar njëfanduy liggéeyukaay yi sax nee na képp ku ko daan defaral matériel di nga dóoraale loxo baaraamam bii ndax lan ni mu ko bëggee yow miy tëgg bi sax xamoo ko modèle bi mu bëgg nga xam ne moom la mu bëgg a liggéey yi xam na ne lii wa koy man loolu yow sam xel yeggut ca sa xol yeggu ca waaye pas-pasam ak farloom ak yitteem moo ca yegg foo xam ne yow mi koy defaral dalay joxoñ ni nga koy defee di la ko wan nee na ma kum mos a tëggloo dóoraale nga baaraam ndax loolu te loolu ci mbooleem système yi ñu doon liggéeyee noonu la ci amee woon ak ñaw noonu la ci amee woon ak farlu ba ñépp daan ko ci roy jaamu yàlla waxi noppi damay wax ne réew mii ñu nekk li wolof yi wax bari na ci ñoo xam ne ànduñ woon ak moom waaye ci ñoom la woon ndax wolof day wax ne xeebaate du ci ki ñuy xeeb ki xeeb moo ko bindoo
waaye Cheikh Moussa képp ku moromante toon ci réew mii ngay njobootuk Serigne Touba moo la man ci yoonu Serigne Touba bi ndax suñu woote waan liggéeyali xalifaab Serigne Touba réew mii képp ku fi jóg war a dem oto bu Serigne Touba yebal ngay xaar pour mu yóbbu la waaye moom da daan dajale ak njobootam pour oto teg leen ci daawul dem moom kenn du yebal doomam moom kenn ñamuy yebal kenn du leen mën a yóbbuwaale seen demuwaayu bopp rek moom la ñuy am kilifa goo fi mën a dégg nag ci réew mi mu dundoon ak yow lam doon man ca yoonu Sëñ Touba ak lam ca doon def yow soo boolee sa njaboot gépp sax mënulaa jot moom la muy def moom kenn wax toujours ñu comme dundaloon rek ci te bokk ak yow yoon wi moo la mënoon ci yoon loolu ñëpp xam nañ ko kon Cheikh Moussa lu feeñ la loolu mag ñi fi dundoon ñëpp xam nañ ko ñëpp ñi fekkee dundam ñëpp seere nañ loolu ba pare mu boole ko tabe lool liggéeyam boobu nga xam ne daf ko daan liggéey bu doon ne koo xam ne dafay liggéey di denc su fi jógee ay millions lañ koy doon walla ay milliards ndax lépp lu daan taxa am nit ci la daan nekk njabootam gii des fi de lu ñu doon jàmbaar kenn jotagu ko ci wàllu liggéey kenn jotu ko ci kenn jotu ko ci loolu moom xamal naa ko sama bopp ci moom ñaareel ba mu waxoon ma ne ma Cheikh Moussa nee na ko nettalil na ko ku sëñ Cheikh Ibrahima sax ci boppam moo jogoon jëm si ci Cheikh Moussa am magam bu ko wax ne ko soo demee nga wax Cheikh Moussa ne ko li muy woote moom la waaye dafa am lu ko ci lënt su ñëwee ma leeralal ko nee na bi mu ñëwee wax ko mu daan ne ko Ibrahima soo demee nga ne ko man sëñ Bamba ma defar ne ko sëñ Touba ma defar te sëñ Touba ku mu defar ba noppi ci yow kenn amatul lu muy defaraat ci yow loolu la ko tontu kon ci wàllu deferu loolu doy na ci firnde ba pare nga door a ñëw nag ci lan la def bu fekkee da ngaa dugg ci wàllu diina nga xam ne tey xam nga ñu doon wax yépp ci diina la ndax ni ma ko tënkee mooy limaan lislaam lisaan waaw wàllu ngëm ak wàllu liggéey muy joxe nangul yàlla ak sellal ko ci wàllu womote nag moom waxaloon na ko boppam ndax wax na ne li ñu joxoon yonent yi lañ ko jox xarfan bi xarfi waaw di wax ne xaw ma yonent laa xaw ma duma yonent waaye li ñu joxoon yonent yi moom lañ ma jox moo tax itamit seen liggéey seen dund mooy dundam dund yonent ya mooy dund Cheikh Moussa liggéeyu yonent ya mooy liggéeyu Cheikh Moussa dund lawliyaa yi mooy dund Cheikh Moussa liggéeyu lawliyaa yi mooy liggéeyu Cheikh Moussa te ñoom dara nekkul woon seen liggéey lu dul liggéeyal yàlla ci toolam bi te toolub yàlla bi mooy lan mooy jaami yàlla yi nga xam ne daf leen wàccee ci kaw suuf te am xel la bu tax mu wàccee leen mooy lan mooy gindeeku ci jëmmam jëmmam yàlla xam-xam moo tax yàlla feeñal li mu feeñal lépp imaam Xasaali yi dafa wax ne lépp loo xam ne sa nopp bi mën na koo dégg moo xam muy bruit di yëngatu walla sa bët bi mën cee tege muy jëmm nee na loolee suñ borom xam-xam a tax mu sàkk ko ak jëf waaw daal di wax ne fa amal xelm wala xibaada jawharaani li ajlihima
kaana kullu ma tara wa tasma min tasnifil musannifin wa taalimil muallimin lépp a ngi ci lépp a ngi ci naxam Muhammad yëpp a ngi ci bépp maqaama bu ngeen mos a dégg ci góor yàlla rek mu ngi ci maarifatu billaah te Cheikh Moussa jox nañu ko deseluñu dara desewuñu dara ci àdduna ci kaw suuf loo xam ne war nañ ko yóotu ji fenn dara desul rek lu dul liggéeyee ko bari na kuy wëral bëtt ku jaar fii jublu fa la dugg fee génnaat fee ñàkk a liggéeyee lañ la jox rek la waaye kenn ku ci nekk lañ la jox moom la jox sa morom Cheikh Moussa loolu la daan wax joxewuma ñaar joxewuma ñett lenn laa joxe te mooy leeru laa ilaha illallah loolu ci la liggéey waaw amul waxul ci kaw wax ci suuf benn baat la wax kon ñun ñi nga xam ne ñun la ko jox nañu ko liggéeyee bu baax a baax su ko defee lépp lu ci gaay yàlla yi daan am ak fépp fu ñu fi daan yegg rek dana ca yegg incha allah maa ngi ci soññ sama bopp di ci soññi sama mbokk taalibe yi demee ni man ñu liggéeyee ko bu baax a baax loolu rek mooy tax Cheikh Moussa toll ci ñun suñu kem kattan ndax moom tolluwaayam xajut ci ñun waaye suñ ko liggéeyee suñu kem kattan danañuy jox tolluwaayu Cheikh Moussa bu tollook ñun bu kawe nii mu toll ci ñun ci sama maas gii tey waaw yenn yàlla suñu borom defal ñu tawfeex jooju bu baax a baax ñun ñëpp maa ngi tuub bu baax a baax xam naa Cheikh Ahmadou li nga soxla woon jotuñu ko mën a teewal wante Cheikh Moussa ci boppam moo naqaree waxtaane lu mu neex a waxtaanee taxul mu neex a waxtaane kon Cheikh Moussa daal mooy sëñ Touba mooy Cheikh Ahmed Tidiane mooy rasulullah parce que loolu la waxoon kon sëñ am nañ loo xam ne lu jafe la lu jafe la ndax ku ñu wax ne teewoon na ci keppaaru rasulullah kookee day rëy ci yow lool te kookee la mu am ñun moom lañ am te mooy Cheikh Moussa su ma toogaan ak jotaayam damay imaginer di ci sama xel ne maa ngi toog ak sëñ Touba noonu laa daan naa ko def ma toogaan ak moom damay imaginer bu baax a baax ne pertawuñu dara ndax ñu ngi toog ak sëñ Touba kon loolu moom la ñu am yal nañu ko yàlla fayal ñoo ngi tuub bu baax a baax di jéggul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yàlla barkeel kàddu yi te dëppale ko ngërmandeem yàlla kàttanal la te wéral la nee nga liñ bëggoon matale woo ko waaw loolu modestie la rek ak tamit ni nga ko waxee mooy ki ñu teg pour waxtaane ko moo naqaree waxtaanee waaye kàddu yi leer na ba yegg ci nàññi ndax damay wax diggante bi nga ko tënk rek ci ñetti point yi nga xam ne moom mooy dundu Cheikh Moussa doy na sëkk muy tënk nga ko ci liimaan lislaam ihsaan te fii mbooleem yónnante yi ak mbooleem gaa yu baax yi ci lañ liggéeyee waaye Cheikh Moussa nag ñëw am ci xaas boo xam ne bunt boo fëgg rek ci gaa yi yàlla yi bu ñëwee rek jëfee na ci jëfin boo xam ne raw na ñépp kon ni nga ko waxee ci sa biiri kàddu ne waxtu boo toogaan ci jataayam da ngay toogam yàgg nga ceneen mel ne ku toog jataayu sëñ Touba waaye dëgg la duñ ñaar kenn lañ moo tax may wax ne muy sëñ Touba muy Rasulullaay taalibeeb Cheikh Moussa bu Cheikh Moussa defar ba pare ci yow nga xam lim la jox nga dundee ko dama ne boo déggoon ne yoon ci Yàlla delloos na jamono lu wutuwaat sëriñ yow ndax sëriñ bu mat sëriñ li muy def na ko ci yow waxuma nag taalibeeb Cheikh Moussa bu Cheikh Moussa def ci yow lim def ci yow nga xam ko te dundee ko dama ne bu fekkoon da nga Rasulullaay delloos na jamono yow doo soppi sëriñ parce que taxoo koo ñëw dégg nañ ko ci sa biir kàddu gi moo tax mbooleem kilifa may lu mu rëy rëy ak daraja yi dama ne Cheikh Moussa ràngoo na ko
ngay dégg bi mu yëkkatee loxoom bu tedd bi tudd pays l'islam yi nga xam ne moom lañ yaakaar waaye da ngay dégg bi muy teeral yonent yi gaalu nuun gaa ngi la wax kon maqaama bi teew na yetu Moussa baa ngi kon maqaama bi teew na mbooleem yonent yi rek kum ci tudd rek bu la tuddee rek day fekk maqaama bi teew na mu war koo teewal ci ay ñoñam kon kii ni ko sëñ Moustapha waxtaanee waxtu woo teewee ci keppaaram day mel ni bi sëñ Touba di yar ay ñoñam ñu toog di waxtaanee ñooñ jamono ci naw leen war a toll ak ñoom mu ne xanaa da ngeen a bëgg ma wàccee leen ba ngeen toll ak ñoom saaba yi ñooy seen bàyyi ci diina waaye ñun nag cheikh yi sëñ Touba defaroon ñoom lañu war a teg roy leen parce que nag suñu kilifa gu tedd gii li sëñ Touba dekkaloon ci réew mi bi mu joxee ginnaaw dama ne moom lañ gisaan mu def ko génnee ruus ci toskare di jox boromam bañ ko déggee ci sëñ Touba laa ba mu joxee ginnaaw déggaatuñ ko def fekk ku jàngut liggéeyut ku ñëpp xeebu cosaanam mu sol ko xam-xam moom boromam fekk murit bu dof bu tilim bu ferul bu baax mu fóot ba mu set mu tafal mbooloom boromam loolu biñ ko déggee ci sëñ Touba ba mu joxe ginnaaw déggaatuñ ko ci keneen kon ci njàmme rek lañ ko dégg may misaal ma ne sëriñ Saliou Mbacke dafa ñëw ci jamono xam ne ñun ndaw ñi moom lañ xam mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba daan def ci mag ñi fi nekkoon xaw a maase ak moom ñoom seen dënd yi rëcc mu wàññi doos bi ne leen donte yelloowu ma ko ma barkeloo ko moo tax gis nga Cheikh Béthio la defar mu mel li fa def ci moom da ci diis coow li bari mu yemale ko ci kon biñ ko déggee ku ci seexalaat keneen waxuma seexu yi xew de diw seexal na ma rek te seexalu la dara loolu Cheikh Moussa du ko def Cheikh Moussa kum pare ci yow boo delloo fa nga jógee woon dund lim la jox tàllal ko nim la ko santee dama ne mu jox la ci yow bokk yu gën ci yow say bokk ñëpp xam nañ ko ndax bi mu tàllalee lim tàllaloon fii moom dong la woon waaye tey ni ko sëñ Moustapha waxee xoolal ci gooxi àdduna yi dafa ne ci gooxi réew mi waaye ci gooxi àdduna yi laa lay wax duggal réew moo dem taalibe njàmme yaa ngi fa di tàllal woote bi kon loxoom bu tedd bi mu tàllaloon mu ngi wër ci gox àdduna yi moo tax li mu wax ne liimaan lislaam ak lisaan la indi lu ci nekk di ponk lu ci nekk da koo liggéey ba am ci ngërmande xam-xam bi ci nekk mu xam koo parce di ko pratiquer waaye ñett yooyu nag baax na lool waaye Sëñ Tuubaa neewoon nañu mujjug jamono ñett dina fi jëlee ñett ñu ne ko ñett yan la mu ne liimaan tubaab bi dina ko fi jëlee muy gëm yàlla mu ne lislaam mu ne xaalis dina ko fi jëlee mu ne ihsaan mu ne jigéen ñi danañ ko fi jëlee kon luy des xanaa kon jamono ci toskare la ñuy dund Cheikh Moussa ñëw xam ne sëñ Tuubaa moom lu mu wax rek nañ dem ba jamono yeggati ndéem sëñ Tuubaa ko wax rek jamono dina ci yegg te ñëpp gis nañ ko xam nañ ne ngëm yàlla moom tubaab bi dugal nañu ay virus ba nga xam ne gëm yàlla te muy dëgg ak a jafe da ngay nekk nit koo xam ne rek paan boo xam ne dañ ciy def soo def ci poson ngay doon te loolu kon mu sab sa bii na bay na saalika ngay doon islam ñëpp xam nañ ne xaalis jëlee na ko fi mooy bàjj bi nga xam ne buntu bu mu fëgg du ubbee ko day dajjeeku ñëpp xam nañ ko ku ko yor yaa baax ku ko yor yaa jub ku koy yor daal yow yi mbooleem garaat yi yow lañ koy takkal kon jëlee na ko fi ihsaan gis ngeen nit ñi ay borom ihsaan lañ dañuy rafetal xoolal jongama yi fu ñuy mujj ak ñoom gisu leen ko waaye suñu góor gi bi mu ñëwee nag suñu kilifa gi sang bu baax bi Cheikh Moussa Cissé xam ne yii sëñ Tuubaa wax te sëñ Tuubaa lu wax dina ñëw mu ne ixlaas laa woote parce que dafa ñëw tàmbalee ci ihsaan an tahbudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka góor yàlla yi dañu da ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisul nga xam ne mu la gis Cheikh Moussa da lay yóbbu jaamu loolu yàlla ba dootoo nekk fa in lam takun boo nekkatul rek taraahu jàkkaarloog moom
kon buntu boobu fa la wooteem tàmbalee mu jëm ak yow ci ne tawhid la woote ixlaas moo gën a kawe. damay wax nag ku ko am te muy dëgg jonga ma mënu koo yàq alal mënu koo yàq ab tubaab jotewu ci ku ko am te muy dëgg laa wax xàq sa tubaab topp na ma ba mel ni ngara tubaab bu jigéen xàq sa bëgguma tàkk ko xàq sa jox samay mbokk alal yu bëri ma ne ko man alal yi gondiwu ma te jëmm ji gondiwu mu ne damaa dof kon loolu firnde la sama mag ji ne ko kii dofut kii dafa am lu ne ci moom xàq sa ne wut ci ñun kon loolu li nga wax mooy dégg kon nañ sàmm li nekk ci ñun ndax leeru yàlla la dañ koo for nag waaye wolof nee na bu sëgg yombee for day jafe kon damay wax mboolem yonent yi koo teg rek di ko waxtaanee fekk Cheikh Moussa ay jikko yum ràngoo bañ koy bàkk mu nekk ci moom mu nekk ku ci mën nag nekk ci champion. kon yii ñett xool nañ ne jamono ñëpp nee nañ ihsaan boo waxee rek ñu ne ihsaan fa la tasawuf ballee waaye nañ xool tasawuf réew mi nag nañ xool tasawuf ci réew mi kon nit ñi ñu ngi rafetal ci colin koo ci xool diw na jëmmam ñi ba muy nes-nesi waaye bu jëfee rek nga ne accam ñàkk a defaroo ngóog Cheikh Moussa wax du bu tàggoog yow mun ngaa ñaaw yére comme man waaye mbooloo moo jóox te dund lim la jox dinañ dem doo wax kuy sa sëriñ de waaye ñooy dem ba mu yàgg ñu laaj la ku la yar loolu mooy résultat moo tax tawhid la woote te yii ñett ñu wax nii lim lay jox waxtu wala ko jotee foo muy dëgg boo ko liggéeyee di nga am iman te muy dëgg di nga am islam te di nga ko dund te di nga am ihsaan ndax su dund day rafet bari na loo xam ne ci réew mi nag nee nañ rafet na waaye baaxut de li rafet ci réew mi yëpp baaxut waaye lu baax rek nag rafet na lu baax te yàlla lu baax lay nangu yàlla nanguwut lu rafet bu baaxee rafet nag moo gën na baax te rafet moo gën waaye bari na luñ bàkkee lu rafet pas-pas ba moo baaxul moo tax te Cheikh Moussa pas-pas yi lay defar Maam Moussa Ka neewoon na loo amut baatin ba doo ko fonk waaye loo amut pas-pas ba doo ca bokk kuy ñaw ta mborosoo wëñ ngi ñaw ba jagati booy ñaw ta fasoo bopp bi ci wëñ bi ndax da nga am ñaw looloo dal nit ñi Cheikh Moussa lii la ñëw pour defar ko kaa leen wuy si ma la ma sama sang ba defaroon ma defaral leen ko moo gore mos sa jëriñoo day jëriñe rek ndax dafa amoon njëriñ moo tax Cheikh Moustapha jàngale nga ci yoo xam ne buntu yi ki dugg yëpp xaj na mënuñ cee ñëw waaye leer na de ndax leeral gi nga ki leeral moo ñu ubbi waat sax ba lii ñu ciy yokk ñu mën ko cee yokk kon kooku jamono dañ koo réeree waaye dañ ko war a xam te ñun lañ ko war a xamee ndax moom liggéey na liggéeyam ba mu soo mu jël ndam li mu yoroon te yekk ci ñam wi moom la séddale ku ci nekk ñi mu tànkal leen mbattu ñi mu tànkal leen kopp ku ci nekk mun na demal tasaare ji ko moo tax Cheikh Moussa Touré mu baax mi daan na wax ne fu ko taalibe yabee fu ñu ko yabee taalibe bu sàggan ni man la loolu nag li muy jàngale mooy mu ne bu ñu wanee ñun suñ bopp niñ mel bu ñu ci wanee Cheikh Moussa nañ fexe wanee ko ci niñ mel xam nga niñ mel daa baaxul moo tax ñu wuyu si ko lu tax ñuy dem di ko wanee niñ mel ñun nañ xool ni mu mel moom jikkoom ji yàlla da koo gërëm ndax liggéey na fii ci Saalum damay wax fi la nekk doon ruq boo xam daf fi ami soppe fi la dëkk nag ay bokkam la dëkkaloon waaye ñu koy weddee ëppoon keppaaram gi nag dafa amoon njëriñ nag xam nga lim ko njëkk a jàngale ci liggéey dafa nanga woon ne liggéey ba pare am njëriñ te nanga koo joxe waaye taalibeeb Cheikh Moussa ne ci gox doo jëriñ nit ñi di lore rek te ne gaa yi dinañ la gëm kenn du la gëm nekkoon leeru koñ bi safaraas koñ bi nga bëgg a doon Cheikh Moussa leeru koñ bi la woon non wax dëgg du bën lex Cheikh Moussa leer la woon goo xam ne dafa lewet lool ànd ak njëriñ fulla gi nag ak fit bi ak njàmbaar gi foo ko natt romb na ko waaye du lore nag ñàkk lore gi dafa dem ba tax mu ne ku yàlla bindu yore naa la njëriñ yemut ci wax mag ñaa ngi nii hadis yi nga xam ne moom la Cheikh Moussa solo bu ñu koy nettee la ñu toog a ngi su wérut rek dañ naan ñu wérut
dafa ne ku yàlla bind maa ngi sa njëriñ soo ko jël see mi ngi fi soo ko jël siwut mi ngi fi xam ne njëriñ ak ci barab nag nga xam ne njëriñ la jël si woo ko waa ki la tàllal njëriñ ndax moom la wala yowa Cheikh Moussa wàcc na li mu waroon def na ko ndax li gën ci àdduna gën ci àllaaxira moom la tàllal te damay wax jamono dara manqué wut leer yàlla ci xolu jaam ñi rek a manqué bâtiment yi rafet na oto yi rafet na alal yi bari na gaa yaa ngi nii kër am na ci ñoo xam ne mën nañoo sol weer ba bu seen ñu sol yëre te du bokk ak bi ñuy sol suba jàmbatu koy bari ak ñàkk ngor gi rek waaye dara manqué wul sant leeru yàlla ci xolu jaam ñi moo amul moo tax leeru yàlla bu amul ci xolu jaam ak cant du mën a am leeru yàlla ci xolu jaam ñi te Cheikh Moussa fii lay liggéeyee maanaam toolu taalibe yi ni ma koy waxee ak toolu sëriñ si dafa am sëriñu jamono nag damay wax seen tool yi moom mu ngi set sëriñ bu ci dagg tool taalibe yi bàyyil la ko la cee njëriñ mu génne nga def ko sa poos bi waaye toolu sëriñ bi moom ban la taalibe bi daa am tool sëriñ bi am tool taalibe bi tool sëriñ bi day am ñax tool taalibe bi day am ñax ku ci nekk da ngaa war a bay dama ne xolub taalibe mooy toolub sëriñ xamuñ ko nag mënuñ koo bay Cheikh Moussa foofu lay liggéeyee sëriñ si wuyu ji nañ leen ñu ngi leen di joxe addiya ñu ngi leen di bàyyi tool ñu ngi defar seen gàmmu ak seen màggal yi lu ne luñ woote rek ñu ngi ci waaye ndax li tax taalibe yi jaayante ndax ñu ngi koy def Cheikh Moussa moom mucc na ci loolu kenn du ko poñe sama jaamu yàlla gii bu ko doom yaakaar bu ko taalibe yaakaar maa leen ko gën a soxla ndax fu dara du doy loo fa yóbbu xeeb ko kaa leen ma xamal leen yàlla xamal leen nuñ koy jaamoo ñeen jaamu ma jaamu ku dee yàlla fay ku ci Cheikh Moussa xamal yàlla ngay foofu boo dee yàlla rëq sa ndigg te kenn du ko faj dara dul gis ndax moom demul yàlla xam di wër kenn de tàggoon ak gaay li mu waroon suñ diggante ak ñoom def suñ diggante ak ñun def na ko maanaam yàlla da koy wàccee may ko ngërëmam lam liggéeyoon mu ko koy teralee ñu nekkuñ ci naan ay sëriñ bi ëllëg Cheikh Moussa pare na ak ñun léegi nag ñooy xool rek atelier bi daal boo fi ñëwee xam-xam a tax ak njub patron bi bu ci paree ci yow bàyyi mag mi daal bu la jàppee ci atelier menuisier bi ba pare gis nga su defee xam-xam bi ci yow ba pare ba ber la yaay takk sa ndigg li lay may teraanga yaa koy def de boo ko amee daaj say baax nag toog te ne doo liggéey torox rek waaw Cheikh Moussa wàcc na li ko waroon def na ko kenn du ko poñee taalibeem yëpp a weex taal ku sukk ci moom te jaayanteeg moom te jox ko sa bopp waxuma nga joxe bopp rek ci làmmeñ de jox ko sa bopp te bàyyee ko sa bopp la wax dana la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko li sëñ Tuubaa daan def jamono lay def ci yow dina dënd ci yow sifru dina ci yow kibru dina ci yow xasan dina la defal anwaar defal la asraar defal la manaafi dina la defal xuyóoru duniyaa defal la xuyóoru axir ilaa duxuli janna lii yëpp leer na ku ne xam na ne Cheikh Moussa joxe na anwaar ay leer ku jaayanteeg moom ñim defar nii ku jaayanteeg ñoom soo paree boo delluwaatee fa nga jógee ñu xam ne ay leer a ngi ci yow ku ne xam na ne ay secret lay joxe waxuma asraar yi nga xam ne moom la jamono xewal nag toog ci internet bi rek ñu jox la tuuru yàlla nga war a liggéey te naan jinne ngay seet ay rawxaan rek Cheikh Moussa dong moo mucc ci loolu ci jamono bi mu joxee taalibe bi tuuru yàlla bu ñuy tudd yàlla rek a tax yàlla rek tudd ñiy beru di tudd yàlla bari na de waaye tudd yàlla ngir lan fanaan ci basang wala dugg xalwa ñetti weer dem jëlub hôtel dugg fa xalwa waaye du yàlla de Cheikh Moussa dama ne mbooleem lu nit xam ci réew mii njàmme xam na ko waaye dafa xam lii jàll nag lu ci ne mu teg ci tànkam dafa xam lii jàll dafa ne bis ba lii mooy jàll mu ne lii jàll laa leen jox xam-xamu primaire yëpp mu teg ko jël xam-xam bi nga xam ne buñ jëlee siraat gàcce ko ci kaw jaan moom lay laaj mu def ko ci xol taay teel dina leen jaamu ko xam na ne li ci des buñ liggéeyee jaamu yàlla te tegu ci njub pajuk aajo dinañ ko am te nit pajuk aajo rek lay wut ci àdduna
yi ci des yëpp ñu ngi koy waxtaanee bëgg nañ ko baax na damay wax indépendance financière ab jullit da ko war a am ndax am na ñu soxla yoo xam ne moo koy def waaye warta nekk loo xam ne lu mu privilégié la moo tax maa ngi am sumu benn góor yàlla buy waxtaan arab mu ne Cheikh Moussa lim ñu jox ci sumu ndeyjoor lañ ko war a téye mbooleem leneen di alal àdduna nañ ko téye suñ càmmooñ lépp lu ñuy jëlee fii ci wàllu càmmooñ mu war a ñëw ci ndeyjoor te war a dugg suñ biir nañ ko seggal lu sell la war a doon loolu lu mat a xàmmee la loolu lu mat a xàmmee la kon xam-xam bii nga xam ne da cay jeexal dundam gi damay wax ba muy ndaw mbooleem garab boo xam ne da nga koy dégg nit yàlla di ko ràngoo ba muy ndaw la ko Cheikh Moussa ràngoo waaye mos sa bàq mos sa bàq te damay wax dafa liggéey ba war a retraité xam nga âge de retraite soo demee ci état bi lan la 60 ans Cheikh Moussa bi muy tàllal xam-xam yi ndax yeggatu juróom-ñaar fukki at dafa mel ni dafa dem ba toog war a noppalu xëyaat ngir lan xettali jamono ndax xam na ne su toogee seetaan ñu fi ñu màmm jëm sawar rek la mu ñëw dox suñu digganteeg safara tuur ñu xam-xam bi ngir lan ñu mën cee dëtam rek maanaam ci mën a mucc mos sa noppalu mos sa noppi nag waaye lu am njëriñ rek la daan wax nag maanaam bu kàddoom jógee lu baax lay wax bu ay jëfam ay cëram yëngatoo lu baax lay def moo tax nee na sangam bu tedd ba fa la jëlee woon pajuk aajo ca siyaara bañ ko yónni woon waajuram ba mu demee am ci kilifa yi ku ko joxaale addiya ne ko boo demee joxal ma góor mag ne ko bëgg naa ko siyaara ci waaye mag gi ñëw na ne ko pajuk aajo laa ca bëgg mu ne ko tegal ci suuf soo demee ne ko del def lu baax di wax lu baax ma ne làmmeñ wax rek lay jëriñ booy wax ci lu baax ay cër def rek lay jëriñ ñaar yi rek a fi nekk làmmeñ nga yor ak ay cër mu ne wax lu baax ak def lu baax ci la pajuk aajo nekk kon nañuy def lu baax te di ko wax te lu baax rek la ñuy wax muy laa ilaaha illa ak secret ba ci biir ku koy wax dootoo képp ku ci sax mënatoo wax safaan lu baax rek ngay wax nañu settantalaat kilifa gii xam ne am na ndam damay wax démb ci Saalum dëkk yi wër ko yëpp dëkk bu nekk am na koo fa déggoon benn sëriñ boo xam ne duutu ju mag a nga fay tàkk bu gaa yi di ñaanlu oto yi bu ñëwee duñ taxaw daaru de boobu daaru saree di rek kay ñëw ndax taalibe bi ñu ko wër rek la xàq saa ñenn ñi di dox di dem waaye tey oto yi bu ñu jógee dëkk yëpp la ñuy romb duur yëpp fay nañ genn leer rek kay tàkk ci gox bi muy daaru moo tax ma ne bi xàllee yoon wi di ko indi ci tund wi daaru la jëm parce que Cheikh Moussa yoon wi moo tax bu yoon wi jógee rek fa lay jaar bi courant bi jógee di ñëw Cheikh Moussa yoroon leer gi di moo tax gis nga bi mu branché la dëkk yëpp branché saayir bi rek la waaye baate bi noonu la demee woon Musa
yàlla nañu ne ko jërëjëf de ndax Cheikh Moussa rek a jëf nag waaw ba leeree jollee ba taal ba tàkkee lañ xam ne képp kuy wëlli da nga wàlli moo tax li nga wax sëñ Mor Cheikh Moussa rek a jar a jaajëfal ndax moo jëf nag ndax liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la sëñ Touba doon def ci jamono te yàlla dogal na tubaab bi teg ko loxo diiru 33 ans mu nekk ci loxo te bëggoon koo def ci dëndi góor ñi moom la Cheikh Moussa yéen a jooj moom la Cheikh Moussa matale ci tey sëñ Touba bi mu nekkee ci ay loxo mënu koo def dafa dawal xalimbaam rek di ko bind pour tegtale ko moo tax su ko waxaan suñu weddee mu ne mën ne murid yi may weddi fu ñu ko teg xaw ma ko weddi gi ñu may weddi fu ñu ko ndax lim lay jàngal ci sëñ Touba la koy jàngal ci téere bi te liggéeyoon na xam-xam bi nag ba nga xam ne dalay wax ne boo jàngee indil téere alxuraan bi ma wan la ci li may woote su fekkee xam-xam nga jàng indil téere borom xam-xam yi nga jàng ma wan la ci li may woote su fekkee nag yooyu yëpp dafa da nga cee nekk ndax da ngaa mel ni man ta jàngoo yoral sam xel mu rafet boo ñëwee Cheikh Moussa wan la ci li muy woote kooku mooy njàmme moo tax may wax sëñ Touba bind na 7 tonnes 500 bés bu set nga bind nga gis téere bu bees buñ ne kii génn la waaye bind mi li muy bari bari lenn rek la doon tegtale leeru maarifa bi leeru xam yàlla gi moom rek la bëggoon def ci dënn yi mais bi ko tubaab bi téye nag mënta matale mission boobu mu dawal xalimaam ngir lan di ñu tegtal ëllëg si biir li ñu war a wuti yàq leer gi ci Cheikh Moussa bu àpp jotee mu war koo wootee jamono nag waxtu woo ko wootee sa ñooñ jamono dañ lay weddi ndax jamono moom aka baaxoon rek moo baaxoon joxoñ rek waaye aka baax déedéet da ngay dem rek ñu naan aka baax aka baaxoon waaye gannaaw da ngaa nekk ak ñoom li ngay tàllal lu mu leer ak lu mu dëggu déedéet duñ la ko nangul de waaye soo joxee ginnaaw nag li ñuy wax dañuy topp jaan ba mu dem rek ñu dóor ci watit bi dañuy topp jaan ba mu dem ñuy dóor ci watit bi waaye xam-xam bii mu def ci ñun sëñ Touba defoon ko ci mag ñi tax mu seexal leen mbooleem daaru boo fi dégg bi sëñ Touba ñëwee woote la daaru googu ñëw waaye ña fa nekkoon nag dafa defoon ci ñoom dara de moo tax ñu dem sañ ci daaro yi gars yi jaayanteeg ñoom ñu def ci ñoom leeru yàlla ñu leen daan wéddi nag waaye ñu nekk nit ñu baax yéen nit ñi jaamu yàlla yi ngir ñu jëriñu rek ñu tàllal xam-xam boobu lii Cheikh Moussa def ci ñun nag ay ndaw lañ damay wax Cheikh Moussa rek ko ñemee jàpp ndaw ñi di ko def ci ñoom ndax lan yërëm ñu rek ndax fi mu fekk jamono la dañ ne sëñ Touba dafa fekk jamono l'islam gàddaay jublu soow jant nay kër jo fépp lëndëm mel ni làmbaay waaye gis nga lëndëm gu sëñ Touba fekk jamono lëndëm gi Cheikh Moussa fekk jamono moo gën a tar fekk na nit yegg ci maturité am xel lool xam-xam bari ay moyen bari ak càncaay bari moo tax bi mu ñëwee mu joxe baatu laa ilaaha illallaah raxu ko moom laa joxe bu kenn yokk bu kenn wàññi baaxoowut yokk ak wàññi bu leen ci dugal xërëm yi nag buñ ko ci dugal de bokk ci de boo ko waxee nag xërëm ñu jàpp ne comme ni gars yu baax yi doon def démb yett sa dara teg ko déedéet loolu amatut waaye yi naa gars yi dugal ko ci bokkaale comme dara de ndax da ngay nekk ak nit ci dëkk ngeen di taalibe Cheikh Moussa ay wute am rek tax ngay jéem ci moom xërëm la du jàlla du dëgg de nañu xam lim joxe ku amoon njëriñ te daanu lore xam nga bay ni mu méttee ak ni ko yàlla yee ni ko Cheikh Moustapha Cissé waxee nee na liggéeykat yi bu la daan liggéeyloo benn outil sax pour objet bu mu liggéeyee maanaam ni ko yàlla wàccee ci moom mu xam ko ak lim ci bëgg a liggéey ni mu ko xamee xam na ne yow yaa koy liggéey mais jotoo ci nee na dina liggéeyloo ba mën nga ko caa gaañ sax ndax li mu bëgg mu baax xoolal ni mbay mbéttee mu teel a yeewu ci mbayum jardin bi muy def mbayum jardin Saalum xamuñ mbayum jardin muy bay fii ay tooli dër di ko jaay muy alal ju bari mu koy fajee aajo jàmm kon amoon na njëriñ di waaye da ko nangu woon a joxe kon nañ ko roy
ndax damay wax nit du wuuteeg imaamam. gis nga sëñ Touba ñim defar moom lañ def seen royuwaay moo tax mag ñi bi ñuy wax Cheikh Moussa dañ ne ko xanaa da nga koy diir mbagg mu ne taalibe bu bëgg te mel ni sëriñ daara ba kay bu yeboo tukk jóg ca daara ja lu mu fay def bëggoo mel sa sëriñ daara loo fay def nekk ci école bëggoo mel sa professeur loo fay def da nga koy diir mbagg mu ne waaw dama koy diir mbagg kay nit ki mu bëgg yaakaar ko doyloo ko àddina ak àllaaxira su ko diiru mbagg ku muy diir mbagg moo tax koo wax fii ne nañ ko roy am sëriñ si kenn amu ci numéro 2 moo tax gars yi yor mbëri làmb yeeg footballkat yi Balla Gaye numéro 2 moo mën numéro 1 moo tax gars yi ne wolof ne roy du niroog pire roy bay niroog pire waxoon ne du niroog pire de soow lu tax mu niroog soow pire boo ko mosee di nga xam ne du soow pire waaye roy gaa tax waaye boo ko sukkaree xam ne soow nga am di lu pire bi def rek mu def moo tax du roy du niroog pire roy bay niroog pire moo tax Cheikh Moussa dafa roy Sëñ Touba ba di moom da koo roy ba di moom mooy kuutalam ci kaw suuf li mu doon liggéey ci jaam ñi moom moo ci man ndax mooy jàpp jaam fóot xol bi ba mu set mu def ci leeru yàlla ne ko demal jaamu jàll te dootul mooy yàlla kooku Cheikh Moussa ko dekkal ci jamono. kon suñ ko toppee kaddu yi dina gudd waaye dañoo bëgg ci waxtaanu sëñ Moustapha yi dafay ubbi buntu yaatu yoo xam ne mën nañ cee fanaanee waxtaan buñ teel a bëgg daraja buñ teel a bëgg dërëm bokk na ci li ñu sonal nag. Cheikh Mbaye Seck nag daan na wax ñaari deel yi daraja ak dërëm ku ko ci moytu di nga sàmm sa gàmb bi digg bëccëg yéen ñëpp daa ngeen ko dégg te daraja ak dërëm a ñu bëgg a sonal de ñaari deel yi ku sonn moo la sonal wala ñetti deel la daraja dërëm bi ci def mooy jongama yi dañu war a fexe mucc ci jamono la dañ koo teg moom lañ ñuy fiiree nan ngay amee wurus bii nag dollar bii nan nga ko war a sàmmee ba xëy jofeek moom yombut de kon nañ ko roy xañ na noonu la ñuy def rek dugg ci transition bi nga xam ne ci lañ defoon ñaari thèmes yi ndax suñu waxtaanee Cheikh Moussa dundam jaar-jaaram jikkoom ak xam-xamam ni mu ko fonkee woon te bëgg ko moo tax bu daan wax ne ba mu yàgg mu ne sama mbokki fóode yi mu ne sax man sax du ma fóode waaye moom rek a daan jàjji fóode moo leen daan jubbanti moo tax dégg nga Cheikh Moussa li mu ko wax bi muy firi alif laam miim pourtant ci kanam fóode bi mag de waaye gis nga ci oyof ga ca modestie ga ca mbaax ga bañ ko joxee kàddu dafa ne yow mi ma jox kàddu yaa ma xam matu ko woon de sa bokk yi da xamuñu waaye gannaaw jox nga ma kàddu xaar ma barkeelu ci bopp gis nga keroog Alaaji Aliou Sakho ku dëkk fii xam ni Moustapha Gueye meloon ci rajo Sénégal noonu la meloon ci rajo Gambie keroog bi mu ko yoree alif laam miim dafa tudd yàlla parce que mu ngi ko doog a dégg prix moom wala ahlam bil muraadi rek mu ne ko liif li jógee ci yàlla waaye li jógee ci yàlla lan la ñun xam nañ ko kooko firi ne ko alif li jógee ci yàlla laam jaar Seydina Jibril mi mu wàcc ci Muhammad mu ne allahu akbar waaye ana li jógee ci yàlla jaar Seydina Jibril lan la dafa am benn waa ji ma toog di waxtaan bi ma ko waxee mu ne ma allahu akbar lii la sëriñ ko firi mu ne waaye xama ko nag li jógee ci yàlla li jógee ci yàlla Cheikh Moussa di xam le dala koy cax biti gi waaye boo ñëwut ci moom dina ko décoder boo ñëwut ci moom kon noonu la ñuy defee def transition dafa bëggoon xam-xam te nan koo wut ba may ndaw damay wax ne su xam-xam dee jaay danaa ko am ñu ne ko la mu ne dina ma xiir ci nangoo liggéey xam nañu Cheikh Moussa nangoo naa liggéey am na wër sax te bu liggéey dana am te lu ma am jëndee ko xam-xam waaye xam-xam jaay coobare yàlla la xam-xam bi gën yàlla jox na ko mbooleem koo dégg ci saalum ci borom xam-xam ci keppaaram la daan jof su ñëwee muy waxtaan ak moom li kenn ñemewuta laal moo leen koy tegal kum ko centré nga ne ah yàllaa xam mu ne jotaay borom xam-xam loolu da koy yàq boo xamul jàllaleel question bi day waraat ba nekk ci moom mu wax leen ci luñ xamut te lañ xamul nag ci biti gi la leen firi waaye day denc ci baatin bi kii mooy Cheikh Moussa. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak